di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom bu wér te fonk waa këram moo ma jariñ ci faasa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér te siiwal ay jikkoom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare di siyaare baax a baax waa Daaru Bakhoum TV waa di wax ni ñi ngi ci màggalu Daaru Salaam ñi ngi fii nag ci buntu bi di jàmbaari sëñ Mor Faasa yi nga xamante ne nii ñoo yore liggéey bi koo xamante ni ñëw na ci buntu bi ñooy lay saytu ndax yow macha allah yaa ngi doxal sart yi wala déet ñi nga xam ne ñoo jóge Daaru Bakhoum bokk ci daayira bi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira Touba bi ñoom lan boole fii ndax liggéey bu nekk rek day am yoon man xam naa jàmbaari Daaru Bakhoum yi maanaam danañ la wax li nga xam ne ñoom la ñuy taxawee liggéey bi sama sëriñ ñu ngi lay siyaare. waaw ñu ngi delloo siyaar bu baax. waa ñuy laaj la sa taxawaay ci buntu bi nu muy doxee. waaw taxawaay ci buntu bi de maanaam dañ ñu fee teg rek maanaam pour sart yi ñi nga xam si ñoo bokk ci daayira bi bu ñëwee képp koo xam si ci daayira bi nga bokk nga mottale sa teg ñëw it ak nga ànd ak sa liggéey rek nga liggéey te yàlla rek tax ñi nga xam si ñooy gan ñet bu ñëwee ñu toog ñu dalal leen ñu fekk leen fa ak teraanga ji ñun moom daanaka defar rek moo ñu fi indi ak liggéey ku baax ki Seex Moodu Bakhoum di ñaanal bu baax a baax suñu sëriñ bi si Abdoulaye mu yàgg fa loolu te ànd ak wér waaw ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nag xam nga dana mën a wér wax ji. jërëjëf yow foo bàyyi ko Daaru Bakhoum wala Daaru Salaam wala Touba. waaw maa ngi dëkk nag Silaykan. waaw maa ngi tudd Morlo. Morlo laa tudd dëkk Silaykan mais nag Touba laa féete di liggéey. waaw ànd ak sama mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom laa bokk ahlu café bu Touba bi. ñoom laa bokkal liggéey bi. waaw wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi sant bu baax. jërëjëf Faye kon jërëjëf sëñ ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. waaw kon. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax bis ñi ngi tey nag ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci màggal gi ku ni màggal gi nag ni bernde te ku ni bernde ni waañ ñu nekk fii ci waañu sëriñ Moodu Bakhoum jàmbaari sëñ Mor Faasa yi nekk fi di ay yaay faal xam naa ñu ñëwul ci waañ wi rek bëgg a jokkoo ak soxna si bu ko defee mu wax nu xalaatam ci nga xam ne li ngay mooy waañ wi ak nun koy liggéeyee ak nu muy doxalee kon ñu ngi lay siyaare soxna si. sëñ Ibrahima ñu ngi leen delloo ziar bu wér-wér. tur bi naka la. soxna Fatim lañ koy wax ndongal sëñ Moodu Bakhoum. waaw di ziar waa daara bi yëpp. di ziar suñu mbokki taale yu ñu fi dajeel. di ziar tamit suñu xalifa bi di sëñ Abdou Lahad Bakhoum sëñ Cheikh Bakhoum. di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér. njaboot gi yàgg fi lool ci seen kanam yàgg leen a liggéeyal. di leen ziar bu wér-wér di ziar jut bi ñu seet si woon tey. wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo lool. Daaru Bakhoum TV ñu ngi leen ziar bu baax a baax suñu mbokki taalibe yi. maagal gi moom gis ngeen ko nii rek nu mu daan demee si yeneen at yi rek heure bu dee day demee nu gën a kawe njort wax dëgg yàlla jigéen ñu jàmbaar lañ góor ñu jàmbaar lañ kenn ku nekk ñuqi nga ñaq nga waañ waa ngi nii macha allah neex na lépp doy na comme ni ñu laajee sas yi niñ ko joxee te amuñu ci lenn lu ñu naqari noonu lañ ko jëndee ay berne bu fas yéenee berneel murid yi fas yéenee berneel mbokki taalibe yi fi teew yëpp même ñi génn sax buñ bëggee ñu bernde waaleel leen ndax lépp fi ne macha allah waañu daal a ngi nii di waañu Daaru Bakhoum di waañu sëñ Abdou Lahad Bakhoum di waañu suñu jàmbaar ju tedd ja di ko ñaane yàlla yokki leen sëñ Moodu Bakhoum ñii nag ñoom xale yu takku rek fas yéenee lépp jag waañ bi jag togg gi jag kafe gi jag wasi jag yëpp jag xale yu góor yi tamit nekk suñu ginnaaw di ay jàmbaar lool yëkkati wuñ lu diis raxasuñu
tuuruñu def ñu leen lépp ñoo ñu ciy jàppale saako sax buñ ko doon yëkkati buñ la rombee ni la soxna si bàyyil kon loolu boole guñu suñu sang ba boole woon la ñu ñaan yàlla mu yàgg ta sax te ñu teewe ko ay at yu bare di ziar si tamit di taxawlu foofu rek ndax dañoo bëgg xaw a toll ci wàllum joxe xéewal yeeg benn yi dëgg la kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek di ñaan yàlla fekk ko daal ay déwén ni doon suñu sama jàmbaar ji waaw sama jëriñ jaa ngi nii soxna Adiya Kan soxna Adé sama jëriñ soxna Adiya kaay maa ngi koy ziar kon mu mel ni rek ñi ñooy jàmbaar yi sëñ Mor Faasa yi ku ni Daaru Baaxum ni soxna Adiya Kan yaakaar naa kenn du ko laajte fakkataluma benn yoon ku ko gis sa xel dem ci sëñ Mor Faasa ku ko gis sa xel dem ci sëñ Modou Baaxum kon kii mooy soxna Adiya di jàmbaar yi sëñ Mor Faasa kon soxna Adiya bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi siyaare ñëpp di siyaare Cheikh Abdou Lahad Bakhoum xalifa Serigne Modou Bakhoum di ñaanal suñu baay bu baax ba Cheikh Mor Faasa yal na yàlla dolli leeram ak suñu Modou Bakhoum yal na yàlla dolli leeram te taaf na ci barke. di ñaanal rek suñu jàmbaar ji Cheikh Abdou Lahad Bakhoum mu yàgg fi lool te wér ak rakkam yëpp ak taalibe yëpp ak jullit yi ñun dañuy sant yàlla baax. ñu yàlla booleeg Cheikh Mor Faasa Bakhoum ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonenteem bi di sant suñ ñaari waajur yi bokk Cheikh Mor Faasa ba indi ni ci sëñ Mor Faasa man moom dama cee rawate ba ma juddoo ñu jox ma teg ma ci loxo Cheikh Mor Faasa may àddee sëñ Mor Faasa sama lépp nag di sëñ Mor Faasa commencé ci sëñ Mor Faasa yem ci sëñ Mor Faasa dëgg la may santaat yàlla bu baax nag di ñaanal nag njaboot gi yëpp ñu yàgg fi lool te wér yàgg ci suñ kanam ba yéene jun am ak pas-pas bi ñu am ak liggéey bi ñu yéene ci toolu Cheikh Mor Faasa Bakhoum bi ñu àggale ko ci njabootam gi di Cheikh Abdou Lahad Bakhoum nekk ci bopp bi di ñaanal nag soxna yi ci daayira bi yëpp su ma tuddee yaa Ndey Tambe du rek tudd naa ñëpp góor ñi suñu tuddee suñu baay Jibi Kanji baay Faalu Daaru Bakhoum tudd na ñëpp di ñaanal di siyaare nag suñu rajo bi Daaru Bakhoum TV nag ñoo ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek ñun lépp luñ am Sëñ Mor rek waaw ca kaw ca kanam mu mel ni ñaar ñii bu ñu waxee ci wàllu waañ wi rek sëñ bi mel na ni matale ndax kii moom moo yore section Daaru Marnaan di jàmbaar lool nag ci liggéey bi kii moo yore section Daaru Minam mu mel ni noonu lañ ko doxale Touba dañoo jël section yi koñ bu nekk ñu teg fa ndaw loo xamante ni mooy saytu liggéey bi ñi nag ñu bokk ci jàmbaari sëñ Modou yi nekk ci liggéey bi kon bu ne jàmbaari rek bu ne njiitu section yi rek mel na ni matale na kon soxna Adiya Kan ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal soxna Fatim Diop di leen ñaanal jàgg fi loolu te wér jërë ngeen jëf di waañu kër sëñ Mor Faasa Bakhoum fii ci màggalu Daaru Salaam bu ne waañu waa kër sëñ Mor Faasa nag kenn ku nekk sa xel dina dem ci Baye Jibi Kanji mi jëwriñu waañ wi xam naa dañoo ñëw toog ak moom ni bëgg mu baaxee ñu ay kàddu yu néew rek ci daayira bi nu muy doxe ak waañ wi bu ko defee rek ñu ñaanal suñu jàmbaar ja sëriñ Modou Bakhoum yal na yàlla yokki leeram di ñaanal sëñ Abdou Lahad Bakhoum di xalifaam yal na ko fi yàlla yàggal di ñaanal xalifa sëriñ Mor Faasa sëñ Seex kon Baye Jibi waa Daaru Bakhoum TV ñoo seet si woon di la laaj ci màggalu Daaru Salaam gi bu ko defee rek ngeen baaxe ko mbokki taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Yéen waa Daaru Bakhoum Tiwun séeréb dong bu tudd Jibi Kanji mooy leen di nuyu ci turu ay kilifaam wala ay jëwriñam di leen nuyu ci turu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne tey moo fi toogaay sëñ Modou Bakhoum ànd koog ak rakam ànd koog jëwriñam itam nag Ibrahima mii toog mbaa mii ma àndal jox ma kàddu gi doon ci jàmbaar yi nga xam ni ñooy liggéey fii ci waañu Daaru Bakhoum ak Daaru Salaam ñu ngi leen jox seenum nuyoo di leen ci jox tuuti ci ay leeral waañu nag yàgg na ci jamono sëñ Mor Faasa Bakhoum la woon lañ ko dalan taxawee bi sëñ Mor ngir tënk rek bi mu fi nekkut itam sëñ Modou toog toogaayam waañu it ñu féete nu ñu ànd koog donga yi di ko taxaw ban nee ci réew ma booba sax mbooloo mi demagul nii ci Touba waaye bi ñu egsee Touba it ñu fidiliwaat liggéey booba
sëñ Muudu Baaxum yàlla na yàlla wàccee leeram ci moom mu joxe ndigal ni képp kuy sabab taalibe jox naa leen ndigal ngeen bennoo te nosoo taxawal ab daayira fab sëñ Mor Faasa Mbay teg ci loxoom sëñ Mor Faasa Mbay ñëw ànd ko soxna Ndey Tàmbe du yor kàddu jigéen ñi ñu yor fi baatab sëriñ bi lépp loo xam ne lii xew na ci daaru baax wa Daaru Salaam bu ñu déggoo kàddu sëñ Mor Faasa Mbay ñu daal di taxawel loola muy fii ngeen fekk ci waañ gis nga waañ yi ni mu demee ci mbooloo ci góor ak jigéen muy mbooloo mu am pëstéef nag muy dox ci kàddu sëriñ bi saa bu màggal gi ñëwee ndax sëñ Mourou Baaxum daa wax ne sëñ Mor Faasa kat daa jogoon jota ndigal sëñ Mourou maam mu ni ko màggal Daaru Salaam saa bu ñëwee fu mu la fekk na nga ñëw boo woppee na nga ñëw boo wéree na nga ñëw soo amee na nga ñëw soo ñàkkee na nga am bi jëwriñam ñi toogee sëñ Mourou Baaxum ma xam ne ni ñaari bisi rek laa am muy Daaru Baaxum di Daaru Salaam Daaru Baaxum laay woote Daaru Salaam laay wuji kon ku mu fekk ab taal fu mu fekk ab taal bu ne nanga ma jàppal lool te fonkal ma ko mooy sababu nga gis nii waa ñi feese nii ci digal loola lañ fiy doxe daayira bi nag sëñ mu daal wax ne saa bu ma leen gisee rek Daaru Baaxum waa Daaru Salaam sama xel dal na ndax xam ne li bëgg dañ ko defal gis nga Daaru Salaam tey la waaye démb lañ fi ñëwoon démb te it ajjuma ca ngoon lañ fiy jógee ñetti fan noonu la ñuy màggal te lépp loo xam ne war na ci màggal ndax xam ne màggal benn ci jiitu waaye lépp loo xam ne war na ci benn tey mi ngi fii ci waañ bu dee ceeb am na fi ba mu doy bu dee ndawal bu dee pomme de terre ni ma ko mën di lépp lu julli jëfandikoo ci xéewal fekk ngeen ko tey ci waañ yi incha allah dañuy xëy di jox suba leen tàmbali woon te suba ca takkusaan la ñuy noppee te joxe feeg noonu fi gis ay doomu aadama di leen berndeel lañ fi wàcc ci xéewal li fi doonge wàcc ci xéewal jàpp naa ni ñi fi ñëw mënuñu ko jël te loolu liggéeyub sëñ Mor ak liggéeyub sëñ Mourou Baaxum ci dégguñu dégg ndigalal sëñ bi ak jëfe guñu jëfe ndigalal sëñ bi loolu mooy sababu liggéey bi mën a demee noonu xam naa ci tënk ñi leen soxla bari damay tënk foofu sama kàddu jox Ibrahima moo tine ma la ci des daayira bi daal mi ngi nii ci ndéet sëñ Mor Faasa Mbay ci góor ñi seetaan ndeyam lañ tàbbi ci jigéen ñi waaye saa bu ndigal sëñ bi ñëwee lépp lu mu digal danañ koy def na mu waree ba kawe sunu njort xam naa dinaa tënk foofu ndax daa am mel ni sonn suma taxaw ni war a añ bi ñu andi ñu war ko jébal sëñ bi kaddu gi dama ko jox Ibrahima ma mottali lool salaatu wa salaam ala rasul ngir baal ma ko soxna sa maa ngi ñëw waaw maa ngi ñëw jërëjëf Baye Jibi waaw jërëjëf Baye Jibi kaddu yi matale na ñu ngi lay ñaanal yéen nga yàgg fi loolu te wér ndax ku ne waañu rek saxee dem ci yow kon nag ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi yàlla na yàgg jërëjëf waaw jërëjëf xam naa dañuy dem ci waañu ahlu café bi rek bu ko defee fekk fi Baye Fall yi sëñ Modou Baaxum yi nga xam ni macha allah ñooy tout tànk nga xam ne ñooy joxe xéewal yi kon xam naa mën nañoo dem ci ahlu café bu ko defee rek ñu gis jëwriñ ñu mën a barkeelu ci liggéey bi. ñu waa ahlu café la ñu ngi nii. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di wax ni wala Daaru Baaxum TV ñëw ci waañu kër sëñ Mor Faasa Baaxum loolu nag defe naa ni buñ ko defee waa Daaru Baaxum def nañ li ko war fekk fi it njabootu sëñ Mor Faasa fekk fi jëwriñ ji muy sëñ Mor Faasa Talla dëkk fee ca boori Ndindi kon nag bu nee sëñ Mor Faasa Ndindi kon macha allah kon ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla dëgëral taxawaay bi kan ndax ku ne xamoon na sëñ Mor Faasa ak sëñ Fallou ni ñu demee woon te bu ko yàlla dogalee mu dénk ko waañu ahlu café tout tànk yëpp nga xamante ni macha allah ñu ngi nii di liggéey bu am solo mu jiite leen ak jëwriñ ñoom sëñ Massamba Diagne sëñ Modou Baaxum Diagne kon dañuy wax sëñ Mor Faasa bu ko defee rek mu wax ci turu xale yi incha allah. alhamdulilah salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu te di leen fay nuyoo di sant yàlla tamit ci wax gi ngeen ñuy wax loo di ko ñaan mu mottali sunu kàddu bañ yeggale ko ni ngeen ko bëgg di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp tey sant ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ bu baax bi sëñ Abdoulaye Baaxum te ñaanal sama sang bu tedd ba yàlla yokk ay leeram sëñ Modou Baaxum bak Seexul Xadim liggéey bi moom comme ni nga koy waxee rek nii lañ koy waxee woon gàmmu te nii lañ koy waxee Daaru Salaam te noonu lañ ko ñaan yàlla waxewaat gàmmu yaakaar naa keroog bi mu ñëwee dama ko ne bisu tey bii bu sama kàddu daanoo balaa sama kàddu daanoo la ñu tàmbali liggéey Daaru Salaam noonu lañ koy defee tey ji tamit fii ñu taxaw lañ tàmbali liggéey bu gàmmu njort nañ ni li ñu waroon liggéey Daaru Salaam li ci ëpp yemm na kon fu mu ne nii dëtmal yëpp mooy gàmm
waaw. waaw sëñ Mor Faasa kon dañ lay laaj comme dañ ni jiite ay tutànk ak jiite ak jigéen maanaam dafa xaw a jafe yow nan ngay dundee maanaam jiital bi la jiital nga xale yi ne ci sa gannaaw. waaw xam nga jiite moom li métti ci jiite mooy nga jiite ñu bëggut li nga bëgg mais ay nit bu ñu bokkee lu ñu bëgg jiite du ci am dafa fekk nag ni kurus sax benn bu ma leen di téye mais ñun ñii ngay gis ñëpp benn bopp lañ li ma ciy doxal lu ko raw la ki ci gën a ndaw di doxal jëwrin yaa ngi nii gis mut baaxum mi ak ma sàmba ñoom ñooy saytu liggéey bi ñun dañ cey gën a kii rek waaye li ci ëpp lépp ñoom ñoo ko yor ñoo koy def te it ànd bi moom àndewuñ leen lu dul ànd ñaar ñu bokk ndey ak baay ànd mag ak rak ànd baay ak doom ànd ab sëriñ ak taalibe ànd tamit diggante ñaari taalibe ànd boobu nag yaakaar naa dara lu dul lu rafet te baax waru cee am ndax liggéey bi kenn ku ci nekk yaa ko gën a bëgg sa bopp tey boo xoolee sunu waañ wi te ay tuut tànk dong nekk ci li fi ñëw ci ay xéewal tey ak li fi nekk tey ci ay xéewal ñi nga xam ne waxuma la ñun waaye ñu ci bëree bari sax dafa kawe seen jort tey duñ mën a def lu dul sant di gërëm yàlla bu baax a baax waaye ñi ngi sant nag sunu waajur yi nga xamante ne ñoo tax ñu la tàbbi ci liggéeyub sëñ Modou Bakhoum bi ndax ñun nag wax dëgg yàlla sëñ Mor Faasa baax na loolu waaye ñun sëñ Modou lañ xam tey sunu lépp sëñ Modou la comme ni ma ko dëkkee di waxe kon tey bu ñu ñëwee fii ngeen fekk ñu fi ci waañu sëñ Modou Bakhoum bi sant nañ ko bu baax waaye am nañ mbégte tamit di leen seedal tamit ni leen tuut tànk yi ngeen di wax dañoo ñaan yàlla doon ay mag ëllëg te ñoom loolu la ñu xam liggéey bi amul dara lu ci diis ci ñun li ñu war a yenu ñëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk kon lu ci diis amu ci. waa sëñ Mor ñu bëggoon a xam bu ne am lu café xañ na yëbu leen ci café rek ndax daan ngeen defar ay ataaya ak ay xeeti was ak yooyu waaye dafa mel ni ren da ngeen cee yokk yeneen yu sedd ndax yooyu mën nañoo xam lan la. waaw fi ne bërigo yi ngay gis ni yëpp xeetu naan la def bépp naan bu saf suukar rek am na ci. am na boisson bi nga xam ne tubaab bee ko liggéey jox ñu ko am na ci boo xamante tamit sunu réew mii garab yi fi ne lañ ko defaree bisaab am na ci buy am na ci soow am na ci yeneen ak yeneen am na ci daqaar am na ci yëpp jinjeer ak lépp am na ci kon yaakaar naa ni loolu lépp nag buñ ko defee jubluwuñ ci lu dul taaral bis bi te seede naa ni li ñu def nii doo yeggut ci asakay sunu bëgg-bëgg li ñu bëgg ëpp na lii fuuf mais dañuy ñaan yàlla mu mottali ñu lépp rek te yeggaleel ñu bëgg-bëgg yi barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Mor kon ni ko maam Cheikh Anta tàmbalee woon nga xam ne bis bi lépp luy dund tey dagan na lekk rek maanaam tëroon nañ ko ba yàlla dogal sax jëmmi doomu aadama tëddoon pour ñu rendi ko waaye sëñ bi jéggal ko ci yërmandeem kon mel na ni bis boobee lor rek mu mel ni lii mooy ngan gi nganuk Daaru Salaam du leen dudul bernde yéen na kon yéen a ngi ci bernde yooyu kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla fekke loonu yeneen bis te macha allah bis bu ñëw rek gën a dàq kon ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal njaboot gi yëpp rek kon xam naa ba déwén ak jàmm rek wala ba gàmm incha allah jërëjëf. baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax gisunu maam danoo ngi raam ku ñàkk ndey day namp maam Seex Moodu baax de yaa di maam nampal nu yaa di faasa baax ku daa sago bay faasa baax ba xëy di gis Seex Moodu baax santal te xam ni léppay baax mbër maa ko wax di faasa baax dama jugoon di warati bàyyi Sëriñ Moodu Mati ñu wax ma wey na jannati moo kum fa nekkal foofa baax ma xam ni xencu ay mbiram bu wér